Chers téléspectateurs mi ngi noonu nag Soumbédioune ñi ngi ñëw rek wutal si fi nga xamante ne ni moom mooy toujours ci biir Médina bi muy la rue 6 fii nag dafa fekk ne dafa bokk ci xolu Ndakaaru Njaay waaye itamit fiefu ki nga xamante ne ni moom mooy Bamba Dieng Bamba Fall ngeen baal ma le maire de la Médina alors ginnaaw nag Amadou Ba ba mu jógee foofu ca quai de pêche ba fii it dafi daagu ndànk rek waxtaan wala gisee ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy yeewoo fii ci biir Médina alors Médina nag dafa fekk ni aussi nekk na commune bu rëy commune boo xamante ne dafay wund toujours des enjeux politiques et enjeux politiques yoo xamante ne mën na mener tout candidat ci peut-être sa avenir politique mu doon des aventures yoo xamante ne nag cette fois-ci le leader de la coalition Jàmm ak Njariñ mën na si gis boppam Médina une commune partagée mais aussi mën nañu wax ne une commune boo xamante ne dafay vivre tout le temps li di l'influence du maire Bamba Fall moom mi nga xamante ne aussi la population de la Médina dañ ko jox bopp en tout cas am nañu wala sax dañuy dégg saa su ne kàddu yi muy lancé c'est des militants des fidèles yoo xamante ne lu seen leader bëgg rek daanaka ñoom ñëpp bëgg nañ ko te dañ ko koy bëggale aussi.
Alors chers téléspectateurs ñu leen di fàttali toujours ñi ngi fi nga xamante ne rek moom mooy Médina bi ñu fi duggee ba léegi génnaguñ fi Médina nag dafa fekk ni mu doon quartier boo xamante ne tamit quartier bu bari vraiment population la mais également quartier la boo xamante ne nag dafa fekk ne une commune bu déggal seen maire te seen maire bi tey ñëpp xam nañ ne tey dañu dafa bootu ci ginnaaw ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Ba le leader de la coalition Jàmm ak Njariñ toujours ci caravane bi lee nga xamante ne moom mooy deuxième jour campagne bi ginnaaw nag ba mu ubbee mën nañ wax ne ñaareel bi fan daf ko jagleel benn visite de proximité boobee nag ginnaaw bi mu jógee ca këram ga ca Almadi dafa def tout droit ca Grand Yoff muy ci pont boobee nag laata ngay yegg ci Patte d'Oie gis nañ ni foofu askan wi génn nañ teeru nañ ko rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy les ambulants waaye itamit jigéen ñi nga xamante ne dañuy xëy chaque jour que Dieu fait di daan si seen doole ci biir marché ba biñ fa jógee ñu wutali fi nga xamante ne aussi ñu jàmbaare ñoom ñoo fay ñëw muy village artisanal de Soumbédioune malheureusement dugguñu ci biir village bi mais lu ñu mën a ràññee wala fi nga xamante ne sax moom moo ëppoon solo ci visite boobee mu nekkoon nag ci quai de pêche bi parce que quai de pêche Soumbédioune kenn mënul tudd Ndakaaru Njaay te boole woo ko ci mais itamit li ci gën a spécial foofu itamit fala Amadou Ba génne taxaw ci kaw otom ànd ak nag ki ko doon dalal ci biir commune bi muy le maire Bamba Fall mu daal di yëkkati ay kaddu goo xamante ne nag da ko daal di jagleel ñoom ñi fay yëngatu maanaam ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci secteur informel boobee ginnaaw nag dafa ñëw itamit ngir daggan baatu askan wi c'est tout à fait normal mu wax bëgg-bëggam waaye itamit mu wax itamit li nga xam ne dafay xaar askan woowee bés bu ñu ko jàppale ci promesse électorale yooyu nag bokk na ci tey ñoom bés buñ ko defalee li mu bëgg wala sax bés buñ ko porté fa nga xamante ne rek moom la bëgg a yegg mu daal di leen jox ay financement mu jàppale leen ci ay financement waaye itamit banque bi nga xamante ne moom Amadou Ba yàgg na ko mbëbët wala sax namm na ko installé ci biir Sénégal ba képp koo xamante ne da nga bokk ci secteur informel bi nga war a mën a faj say aajo soo amee loo xamante ne rek da nga koy soxla ci wàllu financement mën nga jaaree foofu ñu jàppale la waaye itamit lépp loo xamante ne dafay ñoŋal fànn wooyu aussi il est prêt à les accompagner lenn rek la doon déplorer wu mooy le fait que tey mu mel ni ce secteur informel dañu ko fàtte wala sax un désespoir la daal di constaté ginnaaw nag nguur gi nga xamante ne yàggoon na def des promesses électorales wala li nga xamante ne aussi daal dina ko rek
doon dige boobu ba tey gisaguñu woon dara furaas mën nañu wax ne sax ayu bés yu ñu génn la ñu daal di teg dara ci loxooy askan wi bokk na ci nag la ñuy woowee projet mu doon projet boo xamante ne dañu waxoon que ce projet dañ koy daal di jëmale fii ak 2025 projet boobu tamit li si gën a yéem sénégalais yi rek moom mooy liñ ko jëmale ci 2025 li ñuy wax rek ku gudd fan moom moo koy daal di fekkee waaye mu mel ni projet bi itamit copie collé la ñu daal di nemmeeku ginnaaw PSE bi nga xamante ne nag Amadou Ba bokk na ci ñi ko tëggoon fii ci biir Sénégal alors ci caravane bi nga xamante ne ñi ngi ci topp candidat Amadou Ba la NTV ñi ngi actuellement ci fiefu Bamba Fall maire de la Médina. Waaw d'accord. Médina nag ku ko xam di nga xam ne engagement ak détermination ngay nemmeeku wala moom ngay constater ci askan wi ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo constitué benn électorat ndax ñoom ñoo war a rek dem ca bureau de vote di voter jàpp nañ ne nag Amadou Ba ngir mu am représentation nationale ca assemblée ba ca pencu ndaw réew ma c'est une nécessité jàpp nañ ne obligation la ñoom jigéen ñi bu ñuy wax sax da ngay dégg ñu naan Amadou Ba ca assemblée force lay doon. ñun du ñu topp xale bu mën a fen. Sonko defoo Sonko du fen rek mais c'est-à-dire mën na dama instauré leen si nit yi maanaam ku am baaxu ku am da nga sàcc. benn kii waaye commentaire nee na Sonko jarul muy wax bëgg mi rek wax la ay kon naka lay nekk ànd ak mag yoo xam ne day wax moo ma gën a ànd ak xale buy milliard naa xale bu ndaw sax boo xëy comme États-Unis sax kontam day gis sax bu amul milliard waaw milliard boo tax TikTok bi def moom lañ amee non mais moom xam na non mais milliard quand même soo sànga waaye taximan la gaara daal xam yu bëri yëpp suñu xaalis wala daa jël sa xaalis man dama xam ne yow suñu budget su ma juumul nee nañ 4 000 milliards la doon léegi yow ay man xarit ba yi non benn waay ci TikTok bi laa xam la parce que wax naa ba mu changé de braves femmes yoo xamante ne suba ba ngoon fii la ñuy xëy waaw xam nga Mame Fall Aziz ak Bamba Fall ñoom ñëpp ñu ngi doon taxaw di teeru dégg nga maam ebe suñu waa ji nga xam ne dafa ne dans 3 mois dina wàññi ndox mi nee na bu ñu ko joxe assemblée bi dans 3 mois dina wàññi électricité dina wàññi ndox mais aussi nee na xam na ni réew mi xam na ni moom mën na ko mais nee na aussi dans 4 mois nee na chantier yëpp mais dinañu commencé waat ouvrier yu commencé waat liggéey loolu la Amadou Ba
Amadou Ba nee na tey jii dina won waa réew mi ne leen plan Sénégal émergent moom moo wuti woon alal ji moo ko soir moo ko indi moo ko taxawal ba fi nee na tey woo ñëpp ci jàpp di woo ñëpp ci salaam di woo ñëpp ci li nga xamante ni mooy développement ku bëgg a développer réew nag da ngay am xam-xam ku bëgg a développer réew da ngay bari xam-xam loolu nag moo waral tey Aziz ak ñoom Fama ak ñoom dégg nga ñoom ñëpp ñëw di teeru dégg nga Amadou Ba tête de liste nationale bi nga xam ne mooy jàmm ak njëriñ loolu moo ne wax na encore une fois Modou Mbaye tey Amadou Ba ñëw na fii ci Soumbédioune ñii. Chers téléspectateurs, toujours ñu ngi poursuivre. man dama koy kaloo rek man moom dama koy kaloo rek. mais yéen seen oto bi doo leen fexe mi ne ci kanam. non même oto ba ne na woon ci kanam. ñaar oto bi ci biir. Go.